Honorable député, honorable député, honorable député, c'est au regret d'appeler votre attention sur une triste nouvelle. Le ministre d'État Djiboka vient de nous quitter. Paix à son âme. Je vous prie chacun, chacune, en ce qui la concerne, de se recueillir et de prier pour son âme. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yeen mbokk yi ñu ngi am tiss di len yeggal ne suñu mbokk suñu xarit man sama promotionnaire Moustapha Niass xamnako man ak mom ak Ousmane Tanor Dieng ño bokk nek ay promotionnaire ci université man ak mom ño bokk promotion Saïd Sy bu école nationale d'administration ñu genn 1975 ñu ngi ñaan suñu borom bi xaré ko aljana kenn ku nek ci ñe serigne bi khourech joxel ñaan fu nga tok ñu lay egg nit yi بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت موم لا يلا واخ بكان بوموس دوندو نا موس دي موم جيبوكا مو جيتو تاي نين ني نيب نار نان جار فيم جار فكي كو فله مو جيب كون نيغي نيان كين كو نيك جانغ بن فاتحه نيت الاخلاص مي قل هو الله احد ak ñet salatul fatihi ñi yene ko yool bi bala ñi jang suñu mbokki chrétien yi ñom xam nañ ñaan bi ñi jangal ku genn adina ñom ñi jangal ko bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din salatun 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 lan ta'ala wa la ilaha illa allah wa la ilaha illa allah amen yalla ko yalla yaram